bossa ngi ni suma bir tubay duma ko photo mug di yonne ci mbeddi mi ipsin yes andal bu di isin gambia all of the wax ben wax muné bu sa mbok de do dede way su amé gatché rek nga am gatché kon ñi bok ak amina poté ñi bok ak viviane ñi bok ak kothia ñom ñepp ngi ci gatché ndax kuñ waxal sa mbok lu ñaaw ci internet rek mëna xaré la ak ku mëna doon mo xam sa mbok moko def mo xam defut ko te bu ko defé sa ci ngay gëna rouss waye bu dé den ko sosol gatché gi day tané te sénégal moy dëkk bo xamné luñ la waxal non bi jël ko xassé lako bu dé dëgg la ak bu dé du dëgg motam mbokki amina poté mbokki viviane mbokki kothia ñom ñëpp ma ngi leen di massaw ndax ñu waxal sa mbokk dara deug deug dafa metti té ku amul mbokk mu siw do xam limay wax waye ku ci am mbokk mu siw xam nga ko ayen xol leen yeen yi nga xamné politiciens yi ngeen top tay kuñ ci xassa mbokk nga mer xol leen yeen yi nga xamne da ngeen bëgg politiciens amna ñoo xamne tay bo non ousmane sonko violeur la tay ñu ray la nga dé den lay lek bo non ousmane sonko bax tay ñu may la milliard amna ñoo xamne bo ne maki dictateur la ñu ray la bo ne maki salangari lom toro ñu may la milliard amna ñoo xamne tay bo tuddé serigne diw ñu bëggal la bo tuddé serigne bu ñu ray la donc yeen ñi ngeen xamne xamulen len da ngeen len gis internet rek ñi politique ngeen bëgg len bañ jaral len ray nit wa xolal mbokk mi nga bokal deret ak nit ki nga xamne sekk ngeen teranga sude ben fan jos xolal lolu ci ngeen di xam limu bëgg wax nim amé doole kon mbokk yi awma kaddu ci ñom dama len di massaw te di len muñlo amma ko ciana ci jëmmi bopam lama koy wax moy senegal kep kuñ daggal tubé rek ngembali mo ngi lay xaar Kothia mo doon star bi doon reelo nit ñi depuis bala 2000 ba 2000 yagg beugal sante yu ne mu cey wax lu bax du xass serigne diine du la saga du la wax lu ñaaw dalay beugal ba khalife general tidiane ya Kothia la bëgg kene bi mu genné TFM moko ñaanal jëf yu bax bo yoy mu jëf nak deug leen bax limay wax jëf yu bax yi Kothia jëf ben ñumte mënu ko yaq té duko yak néwuma batay mo def wala deful dédé waxuma lol dé non man suma dimension dé passé mom la wala du mom dama né Kothia miñ xam avant 2000 ba 2000 yag bégal doomu adama nit fébar teud hôpital ñu tégal ko Kothia mu tané bégal suñ kilifa yi ak stress bu nek Sénégal di joxe information en temps réel ben ñumta duma ko yakal man Cheikh Ahmed ndax lég ay ati at la lay djel pour nga am legacy donc Kothia mo def wala deful c'est autre chose batay duma ci duggu ndax suma mandouté mayit mako way dama wax né na domi adamay di rousalanté ci benn bes nit munta nek ak yow avant 2000 muso ko déggal li 2000 ñew batay nga déggal ko ko benn yo rek xap lam defone yeb na Kothia baxul nit ki def lu bon jamono bam ko defé defut lu bon mais critiquer lu bon li rek te baña far lam defonim senegal nak ñi den lay yag mere ñi yag nek sa concurrence ñu pecc ko ñom ñep dila saga mën nañu xey dila saga dila xass bonal la ba melni muso bax yeen nit ñi setan bu len nangul lol de xexi jamu duma lay ñew duggu ci ba bonal ci nit bañuy waxtaan ñun fekkewul bañuy wulu wante banan daf ma bëgguna te deg mo mën te deg na le ñun fekke wuñ donc ciow amna nen brassal nen jël suñu loxo tok ba paré jang xol ki fena ci wax deug nopi yi dofu ñu xam nañu lan moy deug tepp ku ci joom nak ñu ne yalla yalla nga sutural diw te sutural ma ni eh ku ne amna bëssa ben muy ci adna wala ci ala xere way bëss du ñak mato olof ne ëlëk du añ way dafa jara jara soralé ñun ñëpp suñu bëss mëna ñëw parce que doomu adama moy ko xamné sa yoko wolo wax ko lo bañ nit ñi xam
man amna nit ñoo xamne damay waxtaan ak ñom bakkar yimay def ci suma digënté ak yalla dama koy waxtaan ak ñom pa dama ñak sutura mais dama leen wolu waaw ku ku nga wolu nak bis bu la waré lo ci man kon dama bëggu sénégalais ñu xamné su fekké ku ci mo def li ñuy wax yépp mom la nen xamné doomu adama la def na lu jaadu te joomna mak nak su joomé ci pinch xalé bu am ngor ak yar do ko xass da ngay am kersa ngir da nga nan li xalé ko doon def mak ko def yow kersa mo lay japp do wax bu dem mak nga yag ci aduna da nga nan ah yalla ma sutural tay moko wer yalla mo yalla sang ma la ni sutura ñiko mëna jot ñi jot ko yedd ko ñiko mën ta jot ñu ñaanal ko ta avancer mais di postulé di transférer billahi wallahi tallahi kum don sa bay do ko yoni man de su don suma bay len woné ay tatam duma fu woné suma tatou bay de buma don jigen ñu woné suma koy jëkër duma woné suma koy jëkër de bu don man mi maangi ni suma bossangi ni suma bir tubay duma ko photo mug di yoni ci mbéd mi wa bala nga yone tatou jambour na bamuy don plaisir ci yow tayo am nga tat wa wonel sa tat bala ngay woné tatou bayyi jambour ta sa bayyi am tat wonel sa tatou bayyi wax ji melne lu naxari mais deug pire la nak olof rek lay lak nak munon nako waxe benen yone xam nga layam layam mais koku du cheikh ahmed I said how I feel it you don't like it take off benen ba ca dess lu jëm ci kaw amina poté fokk ngeen comprendre amina poté ben jigen la ñaaral bi dafa bari non ñettal bi mom bañ kat la ndax amina ci émission ngay xamé personnalité nit gis nga man nit bo togué di waxtaan ci télé rek ban na la xam amina pank la borom jom la ku nango liggéey la defante kat la li mom setlu nako ci mom I might be right or wrong but that's my personal opinion on her which I am entitled to all right all of your debatina amerik bahut quoi legui amina dafa tok ñu dégg audio ñu tumal ko lesbianism jigen yu teud ak jigen fi ci senegal no den la koy xasse amina amna domi mak yo xamne tollu nen ci doxan den ko koy xasse te amina birel na gor rek jig gor rek len ko deggalut mais lu ne deggal nen ko ko ci dekk bi yobunen turam ci serigne bu ne pour def ko lu ne koku nak bu toge ba jamono ñu tumal ko da ngay understand her frustration moy dina mer moy dina bëgg hit back because she's a lady ma dégg jigen dafa weak ladies are never weak ladies are princess and queens they are valuable and deserve to be treated you know like what they are légui amina bobu su togué dégg lesbianism ben wax ja dina ko ñëwé kaw ñaarël ba dina ko indil gatch ñettël ba dina ko merlo ñentël ba mbokami dinañu ñëw légui pression bobu nonu ci bop jigen jigen ju divorcé nek e single mother yor ay domam faaw ngeen comprendre situation amina bala ngeen di tok diko joxagne ka saga ka khas du nonu de nit ki balanko agen solal dalam jaar fam jaar deji jam la ba xam ndax do yuxu bo fa jaare nak ba pare nak yuxo onko lajulo kula aw nga doora wax ne yambar la way tok fi nga tok sa ginaaw ecran no amina war sa tonto ni kucha quoi mais boy bi dafa rew quoi dafa eppal quoi lumuy waxe li kuko laj kucha day nan wala nanut non du nonu xam nga man lutax ma nek serigne bu am xam xam ba pare nit ñi bëgg ma moy dama xam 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 aduna yew ba pare xam ni mbiri di doxé di mëna analyser buma nexé mais buma ñamoon nak bam dugg suma poste mom duma wax deug dama ñu nek rek naan ngé mais ñamuma bi mom ñamuma mom bi mom deug lay wax forma fen